kilifa gi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen nuyu di leen sant. tur bi naka la. Cheikh Faye laa tudd. Cheikh Faye ñu gis ne yow da sa kër moo jàkkaarloo ak fi nga xam ne dal bi moom moo fi daal di daanu lan nga ñu mën a jox ci information ci li nga xam ne moom moo fi xewoon ni ki démb. waaw démb dama ñëw wàcc ñu woo ma ne ma am na sunu dëkkandoo yoo xam ne dal bi dafa wàcc bi ma ñëwee xam naa yéex a ñëw nag aussi dama liggéeyoon ñëw ñu constaté dañ ñu évacuer sama doom si la bokk waaw sama ñaari doom si la bokk. ñaata at lañ am. kooku am na 7 ans ku keneen kii war na am ay 35 ans yooyu ñama ñaari doom ok sama dëkkandoo yi bi papam ñooy liggéeyandoo mu gaañu am na booy bi am na 4 ans waaw bi sapeur yi ñëwee ñu évacuer affaire bi léegi am na benn booy bu des si biir mooy booy bi gaañu waaye. ginnaaw ba nga ñëwee ñu ne la say doom ci lañ bokk ba nga ñëwee jot nga gisanteeg sa doom yi. jot naa gisanteeg ñoom après ñu dem hôpital xool ñu dem CTO ñenn ñuy bàyyiwaat leen les premiers soins mais keneen ki dafa xaw a sonn fi mu ne nii Ramatulaay. sa doom bu mag bi. sama doom bu mag bi waaw mu ngi dem ak ñëw nag mu dem ñu ne ko place amul ak yooyu waaw loolu laa ci delluwaat na sax tey ci suba. moom gaañoom bi fan la dafa ci loxo bi la. ci baat bi la. parce que da doon jaay foofu à côté waaye fi la doon jaay si suufu affaire bi si suufu dal bi waaye. dal bi ñëw dal ci kawam ñu ne ko fii amul place kon jamono yi maanaam métit lay doxaale. lay doxaale mu ngi dem di ñëw mais normalement dans les kii ak nu mu munti demee dañ ko fa waroon tëye am na yeneen mantitude yoo xam ne xajul si gàlle waaye xajul si kër. d'accord bi mu demee jot dañ ko jox ay garab dañ ko pikiir luñ ko defal. dañ ko defaat scanner defar ko ay garab. il paraît que encore bi mu demee ñëw nii léegi ndig li da doon métti ak faar yi waaye mu delluwaat encore mun naa am ngoon si ni mu defaat demaat dellu mais téye woon ko moo doon logique ak nu mu munti demee même bu dee hôpital boobu mun ñu ko téye ñu transféré ko mu dem feneen ay same ngi fi ak yooyu mais waratul dellu si kër gi ñu ñëw di ko seetaan waaye ku ñëw di ko xool muy dem dafa métti loolu mu ngi souffrir actuellement ak douleur am yi. beneen xale bi moom fu mu gaañu mbaa gaañu moom aussi grave. sama doomu frère la. bon def nañ rajo scanner ak yooyu gisuñu dara à part tibia bi moo am xoosu ak tiitaange waaye. moom dal bi ban heure la daanu. bon ay 2 heures lañ ma woo wax ma ko 2 heures heure añ waaye mënoon na gën a garaaw nag sant yàlla ndogal mais mënoon na gën a garaaw aussi waaye. ndax kër gi dafa am ñu fi dëkkoon wala kenn dëkku ci woon. am ñu fi dëkkoon ñëpp génn nañ la police est venue des ko si ñëw na tëj nañ kër gi waaw pour le moment ñoom ñoo ci des quoi. ñoom dañ doon waaj pour toj ko vraiment ndogal am na mais ñoom dañ doon préparer pour dem aussi. préparer pour toj kër gi. kër gi moom franchement parler waaw ñoo jàkkaarloo ko dafa ndogal du ñëw. sa doom boobu moom gannaaw ba mu ñëwee ci kër gi naka lay dundee ak li nga xamante ni moo di métit bi nga xam ne moom la àndal. métit bi yaayam géré man ma géré mu dem hôpital moom premier jour bi lañ ko génnee mais fi mu ne mu ngi géré nii quoi maa ngi koy laaj chaque fois ndax yëg na ay métit mais ça va sant yàlla. mooy sa taw. non du sama taaw sama doomu grand frère la sama doomu grand frère la. boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni tamit am nañu bâtiment yu mel nii te saa bu daanoo rek ñu gis que ne dafay def ay njombe wala mu daal di faat bakkan aussi. waaw mais côté boobu côté état daf koy jël parce que mooy tamit dafa métti Sénégal fii il faut benn côté état bi jël ses responsabilités xool ba man mi sama kër day waaj a daanu sama kër y a des fissures y a yooyu fii laa dëkk nous sommes en danger ñun ñëpp mais état bi war na mun jël benn responsabilité dimbal. social am ji parce que moyens yi dafa métti am fii c'est très dur. booy bëgg ni ah. sa kër mu ngi waaj a daanu ndax yaa ngi def ay démarches pour génn wala. mos naa def démarche bon xëy na jël kër gi yóbbu ko garantie à la banque ñu mun ma jàppale ma defaraat waaye. kon ni nga ci dëkkee nii risque la ak say njaboot aussi. risque la mais tous les bon je fais la maçonnerie xam naa fu muy grawee aussi man lépp lu ñu war a dindi dama koy dindi di xaar nag les moyens maa ngi ci def ay démarches pour am lu mu ko defaree. aw ma solution mais maa ngi wut solution waaye. kon daal fi mu nekk nii jot nañu jàppale la ndax sa kër gi fu mu nekk nii ku ko xool xam ne aussi mu ngi waaj a daanu comme ni nga ko waxee te xale yi sa njaboot gi yëpp a ngi si biir. waaw sama njaboot a ngi fii mais lépp li nga xam ne ñoroon na wala war na daanu daanal naa ko mais maa ngi xaar nga ñaanal ma aussi. xéewal am ñu defar ko waaw yàlla baax na. merci beaucoup. ok merci maa ngi lay gërëm di la sant ok jaajëf.